Ali Tieren mofi cinca lu garewane waaw timo andon fi ak ay najayam ko ñu wax jambel wuri ak yamar wuri ak dembu wuri da andanon fi ay najayam najay ali te sam mam ak jeer waaw ñu sante ay najayam ñu cinca fi gant ba nga waaw da nga de ba mu fi nek be mu yag sama bay mutar kabiru lay ko war ngeen ko deg ko ci kambaren de nga de mutar kabir mu fekk len fi ñu bokk dek ka fi mu nak ay da nak ay da yi mu topi topi ba tuti sama mam ali jeren mu deg ma yingu di mamulay mu joge fi gante ganga me ci sunu penku fi tuti gante ganga mu deg awak joju mu jog fi moko sambalay sambalay denga de ñu dem yop ak rakam ñu dem yop mu nuy ci di mamu papa dem ak baba adere tok mu fofu dem fofu tok wu tok so bay andon nak amar juma hukuma la jëk ñew mo jëk ñew yoof xam limam ñu jël ci suma bay and ak Mokhtar Kabir ak Ousmane Ndiaye Joy galo boy do no la ko xamé wa jëlof ko jëlof la jëgé wax galo boy do waaw andon na aussi ak ki nga xamné moy moy Khalif General Gettou Ardo waaw ak ki nga xamné moy Baye Oustaz bi nek ci jamlay moy Mamo Oustaz moy jur Baye Oustaz waaw koku ando na ci waaw mu nek groupe bu takku ñom ñep ñu ñew bi ñew suma papa jital na ben yëk bu mag moy ci kayit yi ma la joxoon tour yi waaw ñu ñew kërok la jébalu Seydina Limamu Lay ba ñu jébalu ba ñu paré ba mu ñëwé fii mu wax ko suñu mbokk yi fii mo ne moom day tukk foo da nga de defe naa ne bo moo Abdourahmane moo kii ñoo ma asi Abdourahmane Thiow moo kii ñoo ma asi booba moo sama rakka ji booba booba daa yàgga na de booba daa juddu daa na lu bare bare lu ñu dégg ci limaamu loo xam ne ñi demoon pour set ndax mom la wala du mom di am xel wa wala dit ñoo ñep mujjon nañu xamna ki mom ki moy li mahdi moy ñi ci amone nak touti ay doute waaw amuñu sax mais dañu bëggoon mu xeexal leen ñu dem sañ mënu leen fi du ron kër gi amul xeexal waaw parce que bobu suma bay mo nekkon ardo yore lepp luy al pour attirer région de Louga ci jamono bobu moy bind sa dom soldat moy wax ni impoli ak li lañ la wara bind mok chef de canton bi ñoy jitt li ñoy war fas di dem ci nit ni di bind li wax lolu don liggé bi mu ñëw be ci limamu lan be jébalu nak kérok bi ko seydina limamu lay waxe lu mu xamul be bu xamni ki mom la mu wat kawaram neena kawaram da don teggu ci mbagge ci gannaaw waaw mu wat bop bi mu set mu ne Seydina Limamu bop buy metti rek moo moy gën a jaaxal limamu teg loxam ci bopp bi Ali Diérel ñibbi si jóge na foofu ba ñibbi si kàmbareen màgg fi ba dee fi bop bu metti daan lu ko waaw Mama doy limam.